mbokk yi ni seetaan ñu ngi leen di nuyu di leen gërëm di leen sant di ñaan yàlla mu defal leen jàmm kenn ku nekk. ginnaaw bi ñu jeexalee sunu njàng ci mbirum góor jigéen ak sëy am nañu yéene tàmbaliwaat jukki yu bees yoo xamante ni mën nañ ko tuddee tontu ci seeni laaj waaye laata boobu rek dinañ def ab fàttali ci li ñu jot a gis naka la kàddu yàlla gi wone ni yàlla sàkkee Adama. Gis nañ ni yàlla sàkk na Adama ci pënd suuf ba noppi mu ëf ci paxi bakkanam ngelaw dund ci noonu Adama doon borom bakkan. ginnaaw gi gis nañ ni yàlla sàkkee àddina sàkk lépp loo xam ne mu ngi dund indi leen ci kanamu Adama ngir mu jox leen tur bi leen Adama di jox tur gisul woon dara loo xamante ni nuroo na ci ak moom gisul woon dara loo xamante ni mën na ko jàppe ni moroom. gannaaw loolu yàlla seetlu ni Adama soxla na ndimbal mu daal di koy nelawal noonu ñu gis ni jigéen duggee ci nettalib doomu Adama. yàlla nelawal na Adama nelaw lu xóot dindi benn ci faari tëj ko daal di ci sàkk jigéen indi ko ci kanamu Adama yeewu ximmaliku gis jigéen daal ni waaw kii mooy yax ci sama yax di suux ci sama suux di ndimbal des na ko tuddee jigéen maanaam ci góor lañu ko jëlee. gis nañu ni yàlla sàkkee jigéen ngir mu doon ndimbal ngir mu doon kii mottali góor ci boo nekkee ci ay jafe-jafe rawatina sas bi nga xamante ni moom la yàlla sas góor. jàng nañ tamit naka la góor meloon wala gisee bi mu gisee jigéen mbégte bi mu àndoon góor gi rafetlu woon na jigéen bi yàlla sàkk indi ko ci wetam rafetlu woon na ko. tey dinañu wéy ci njàng yu bees jukki yu bees maanaam comme ni ma ko waxee ci bi may tàmbale rek tontu ci seeni laaj bu ci jëkk mooy biibal bi. lu tax nu jàppee ni biibal bi mooy téere bi gën a am solo ci àddina tontu bi yomb na. biibal bi moo di kàddug yàlla bu nuy jàng biibal bi bataaxal bu jóge ci yàlla la ñuy jàng yàlla mooy wax ci biir biibal bi. ab dige bu rëy moo ci nekk ngir ñépp ñi nangu ci kaw ngëm xibaaru dund bi ci yàlla dige képp ku ko gëm. fan la biibal bi jóge ci yàlla la biibal bi jóge. yàlla tànn na ay nit yu wute ñu leen di wax ay yonent ngir ñuy bind bataaxal yi mu ñu bëgg yegge. lu tax nu soxla biibal bi kenn mënula dund gu mat sëkk ju àndul ak xam kàddu yàlla gu wóor gi mu di biibal bi. ndax mën nanoo wóolu kàddu yi nekk ci biir biibal bi? waaw, ndaxte kàddu yàlla la dafa dëggu te dina matal bépp dige bu mu ci def. ndax biibal bi du ab téere bu yàgg ngir dimbaluñu ci jamonoy tey mukk. biibal bi ab téere buy dund la di wax ak niti jamono yépp ci anam yépp ci béréb yépp ak ci fépp. naka lanu biibal bi mën a dimbalee ci sunu dund bés bu nekk? biibal bi dina nu jàngal naka la ñuy mën a neexee yàlla jaare ci dund bu am njariñ te fees. ana ban njariñ lu rëy lañu mën a jële ci njàngum biibal bi? xam Yeesu jaare ci moom ngir am dund gu dul jeex mukk. ci biibal bi mën nañ cee jàng naka la yàlla bëgg ñu mel naka la yàlla bëgg ñu dunde ban diggante la yàlla bëgg ñu am ak moom. mën nañ cee xam Yeesu almasi bi jaare ci moom ngir am dund gu dul jeex bi yàlla fas yéene may képp ku am ngëm ci digg yooyu nga xam ne def na ko ci biir biibal bi. ci biibal bi mën nañ cee gis tamit ni yàlla sàkki àddina ndaxte sunu jàngat yi ñu doon def ci mbirum góor jigéen ak sëy gis nañu ni ci biibal bi lañ ko jukkee ni yàlla sàkki àddina ni mu sàkki Adama sàkk ko jigéen sàkk lépp li nga xamante ni moom moo nekk ak yan sart la tëraloon ngir góor ak jigéen mën ci dox ngir mën a neex yàlla. ci biibal bi tamit lañuy gis li yàlla di bëgg li yàlla di tere ak naka la yàlla bëgg tamit ñu jëflante ko ak moom jëflante ko ak sunu moroom yi mu sàkk jëflante ko ak àddina bi nga xamante ni moom la yàlla sàkk. kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant di leen wax jërëjëf di leen jox ndax dige ci ay bés bii di ñëw ci beneen njàngat boo xamante ni mu ngi ñuy jëme ci gëstu yàlla. ne leen yàlla barkeel ba beneen yoon jërë ngeen jëf.